Moustapha Mbacke Doyoly bu fekkee ni laa wax sant wi ñëpp am la am sax jël na sant wi teg ne li ko liggéey sëñ Tuubaa sëñ Fall lu mu waxoon jaay naa njuréel gi jëndee ko taalibe liggéey sëñ Tuubaa rek am solo ba ñuy defar jumaay njaareem ji lan moo amoon sëñ man Ndumbe moo yoroon kayib Mbàkke yi maam sa Issa Dieng yoroon kayib taalibe yi ñu sant neen kayib taalibe yi wax nañ ne booba moo mënoon fopp nam doon doxee kayib yi ñu sant Mbàkke doxewutoon noonu joxe bi taalibe yi ñu ëppoon lu ñuy joxe wax nañ boobu sëñ ma Ndumbe daa dem ni santatul Mbàkke ñu ne ko nañ may woowee léegi sëñ ma Ndumbe Fafana dem ci maam sa Issa Dieng ni ko bind ma ci kayib ñu santul Mbàkke li am solo mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa te loolu sëñ Moustapha mi ci la nekk ñu koy sant bu baax Mbàkke di ko ñaanal mu gën a dëgër gën a sax ci liggéey bi ndax amul lu féete kaw liggéeyal sëñ Tuubaa te moom ci la nekk suba ak ngoon guddeeg bëccëg bu ko neexoon toog këram daaraay Alxuraan ju mag a fa nekk ak njabootam mu jàngal leen bañ mokkal gannaaw bu ko sëñ Saaliw tarbiya moom mu toog foofu yor daaraay Alxuraan ju mag dégg nga di imam doomam sax imaam la ca koñ boobu di jiite ajjuma kon loolu dara rafetlu ko kaw gannaaw bu mu yaree ak njabootam ma nga yor daara di jàngale alxuraan njàngale mu kawe te mucc ayib liggéey sëñ Tuubaa bi mu def ci itam jëpp saa bu ñu ko woowee mu jóg guddeeg bëccëg def ci itam jëpp moom sëñ Moustapha loolu nañu ko ci wax di ko ci xas di ko dëkk afur nekk ñoo xamante si nii bu ko neexoon toog yamal ay taalibeem waaye dafa ñëw futteeku ci liggéey sëñ Tuubaa bi nekk ci kooku nag ku koy jéem a découragé birasuman barasi ni maanaam suñ borom ngay dajal rek waaw ndax liggéey sëñ Tuubaa la boo xamee ne sëñ Tuubaa ci joxe ndigal kon Lamine Gueye tuuti na ci di jéem a harcelé sëñ bi ak di ko jéem a menacé di ko jéem a wax waxi ñàkk fayda yi Lamine Gueye nag ku yabaate la koo xamante si ni ñoom ñu ko yëf danañ ko arrêté wa ilaa ñun dinañ am yeneen pexe ngir arrêté ko bu fekkee dañ ko yóbbu ci yoon ñu yóbbu ko ci yoon ndax lii muy def lu dëgg te du yoon si Moustapha du moroomam ofoor nag mënu fee nekk ci ay tappale ak ay wuruj ànd koog maawu raxmati ba pare di jël ay nit di leen jéem a yabal ci reetet loolu jëm nañ ko def reetet moom yóbbu ngeen leen a yóbbu ci yoon antuwut ndax ba ngeen defee ay tappale millions yooyu askan wi ngeen di ko jël di ci defi tappale reetet dafa ñëw taxaw di ko wax yabal ngeen ay soxna yabal ngeen ay nit lu ne def ngeen ko jéem a yàq waa reetet jéem ngeen leen jabo lycée liggéeyu sëñ Tuubaa dafay sax léegi fekk ñu fi nekk liggéeyu sëñ Tuubaa lañ fi nekk ku fi def ay tappale ci ndox mi des na ko wax ak koo mën a doon ku liggéey ne des na ko fan yii nag gis nañ yéen góorgóor di liggéey ndax man maa ngi leen di gis ci terrain bi ngeen di liggéey lii amutoon gannaaw nguur gu bees gi bi mu ñëwee xupp leen xaw ma da ngeen a tiit xaw ma moo tax fu ne ngeen fay dugg di liggéey te loolu mooy dëgg bu ngeen ko defee ñun danañ ko wax bu ngeen defee ay tappale tamit danañ ko wax foo bare ngi tàmbalee am ndox alhamdulilah fi amul ndox fexe leen mu am ndox dëkk bi am na koom am na lépp ngir dëkk bi mën a am ndox fexe leen askan wi mën a amum ndox te bàyyi tappale yi ngeen nekke yéen waa Ofor ak Maawu Rahmati yaa ngeen jëf